asalaamaaleykum mbokku internet yi ñuy topp sunu site internet Wassare TV ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si Jaxaay 2 unité 21 li ñu fi indi nag comme lu koy olof Njaay di waxee ku bokk ci gétt gi naan si meew mi soo leen gisee soxna su baax si toog kii moom mooy yaayu Alassane Mbaye Alassane Mbaye kenn du ko présenté si mim réew le griot des VIP VIP yu griot yi tey jii moom lañ seet si li ñu fi indi nag mooy un frère un ami un confident ku ñuy wax Mac Mbaye nekkoon un artiste international hors pair hors de commun tey jii mu demoon fi nga xam ne mooy Makka siyaara ji ki nga xam ne mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tey jii mu ñëw nag ki nga xam ne moom mooy mbokkam di rakkam di xaritam di doole famille bi di Alassane Mbaye ñëw di ko ganale macha allah waaye tàgge goo gis dafa am jàppal ma diw te ne su nit ne ndax diw baax na ñu ne ndax mbokk yaa ko wax mbokk yi nag du kenn ku dut ki nga xam ne tey jii moo leen jur si farate yàlla sunu Muhammad di Adja Jooja Caam yaay yi booy ñoo ngi lay nuyu ñu bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ak ñi nga xam ne say xarit ne say wóllëre si ngoon ba tey ñu yendoog yow fii si kër gi. bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamina maa ngi sant yàlla sant yonent bi julli ci Moustapha di ñaanal sama ñaari waajur di sant nag bu baax a baax a baax a baax soo ma laajee ci Mac Mbaye dinaa am lu ma la ci wax ndax macha allah bala maa ñëw ci Mac sax ci seen mag laay ñëw muy Ousmane Mbaye yal na yàlla yokk ay leeram parce que taaw bu jubee rek ku jóg day jub waaye taaw bu dëngee ku jóg day dëgg kon macha allah moo leen woon njub moo leen woon baax kon fa mu tëdd yal nay noflaayam macha allah nag bi loolu yëpp amee Mac Mbaye ñëw macha allah léegi mooy taaw bi ndax Ousmane nekkatu fi. Mac Mbaye tabaar fakàlla am na yar am nay teggin jàpp na njàmburam ba nga xamante ni bii ma nga ca réew ma macha allah da daan yónnee dund sama añ du manqué sama reer du manqué sama dara du manqué jàppale nag ay rakkamit nag jàppale ay rakkam kon loolu boo ma laajee ci Mac dinaa ko wax jàpp na njàmburam nangu naa liggéey amul benn problème. suñu ne kii yaayu Alassane Mbaye la yaay yoo xam ne yëgut succès yëgut sama doom nii la mel wala sama doom lii la am humilité boobu nan nga koy dundee yaay. xanaa sant yàlla rek doolee santaat ndaxte naagu warul doomu jullit damu warul doomu jullit te lu am rek dogalu yàlla la dogalu yàlla la Alassane Mbaye bu nu waxee ma ne leen Alassane cat du ko jàpp. te toujours dama koy dëkk di wax ndax xam nga ki cat di jàpp mooy ki lekk di bàyyi ñi mu tane ki cat di jàpp mooy ki dul dimbalee ki cat di jàpp mooy ki dul yërëme te loolu yëpp dara laalu ci Alassane kon am naa yaakaar ni cat du ko jàpp. macha allah yaay dañ lay laaj question bu mujj bi rek dañu gis naa da nga yar sa njaboot yar leen si bëggante yar leen si soppante yar leen si wóolante comme ni koy olof Njaay di waxee da nga leen yar si mag jiitu rakku topp loolu nan nga koy dundee ak nan nga ko defee si njaboot gi tey. loolu boo ko defee doo am dara lu la naqari sa kanam doo am lu la naqari sa ginnaaw ki mag na jiitu ki rakk na topp macha allah nag loolu la ma yàlla defal man noonu laa yara sama njaboot. ki jiitu di mag na xam ne mooy mag yërëm ay rakkam it xam ne kat ñii ñooy samay mag ñoom it ñu jox leen cër bu ñu ko dundee noonu rek day baax waaw macha allah man noonu laa yara sama waa kër ba pare macha allah it yàlla dama yàlla lafal cat lafal ko bépp jullit waaye man sama waa kër amul jàppal bàyyil ñoom dañoo bëggante ci seen bopp ñoo njaboot goo xam ne nag macha allah dañoo bëgg seen waajur fonk ma teg ma place demaguma yendu àll ñëw ni maa ngay àtte dem na ba ci seen jabar yi tabaar fakkal la amuñu benn problème yow caama xam nga ni lépp sa kanam xale yi du ma noppeek di ko wax ndax góor du fàtte caama bi mu wàccee ca kër ga xale yu ndaw yi yëpp moo leen daan boot ma nga ca bàcc ba ma nga leen di dimbali ma nga leen di yërëm ba ñu demee ba loola jeex maane mbaay ñëw fa uuf xale yëpp yaatal ñëpp xotti mbootu mu jot boot xale yi tabaar fakkal la Aysa mi nga xamante ne mooy soxna Mac bi ma amee fukki at ak ñett lañ ma ko indil moom it amul benn problème ay saree rek am jàmm macha allah goro yu daw yi ci kër gi ci samay bëgg-bëgg rek la ñuy jaar ñu nga ca bàcc ba ñu nga ca bale ba ñu nga ca fomp ba
macha allah jaaxlewu ma dara lu ma neex lañ may toggal alsaan toxu na waaye loxoom toxuwut macha allah sama frigo baa nga ne dara manqué wu ci tubaar fakal la jabari ma doon ko baax nag di wéy ci samay bëgg-bëgg wéy muy maane di wéy ci samay bëgg-bëgg lu ma bëgg loolu la maane bëgg lu ma bañ maane bañ na loolu macha allah maane bañ na ko ba lu rafet ci kër ga defe na ne man maa ko war a sol lu rafet ci kër gi defe na ne man maa ko war a takk te bu soxoroon mbaa mu añaan loolu yëpp du am kon moom it dama koy ñaane yal na fi wal te am wóor di ñaanal nag sama goro yu ndaw yi ci kër gi dama koy waxaat dama leen di ñaanal nag ñoom ñëpp duma lim jaboot du lim waaye ay jàmbaar lañu di ci teg nag samay bokk sama bokk yi muy xeetu kër ndey xeetu kër baay samay dëkkandoo samay sang ñëpp laa gërëm ñëpp laa sant ndax sax su ma ko defee ñoom ñëpp ñu ñëw ndox sax su ma koy tàngal ñoom ñëpp ñu wuy si ma te pour lan bëgg ma bëgg gu ñu ma bëgg ak yëg gu ñu ma yëg maa ngi leen di ñaan na nag yal na jàmm yàgg di leen balu àq nag te ñu di ma baal àq waaye man sama njaboot ñëpp laa sant ñëpp laa gërëm ñëpp laa ñaanal. jërëjëf kooku moom mooy. ñaanal it sama bokk daara yee yàlla boole ñu wasi la ñu bokk jëmukaay te wonuñu ma dara lu ñaaw lu ma nekk ñu nga ca su ma amee bés ñu nga ca ba mu sedd may ñaan ñoom itam yàlla bàyyi ma ak ñoom rek nag nuy ànd ak sunu sëriñ ba màggat di ñaanal nag Ibba Mbaay ndax lii lépp mooma Ibba Mbaay mi nga xam ne moo ma jël ci ngone lii lépp moo ma tegoon ci yoonu baax di ma teete yërëm ma ba lii lépp ñëw tey yal na yàlla yokk ay leeram moom it maa ngi koy ñaan fa mu tëdd yal na ko gënal fii mu jóge waaw. aja kooku moom mooy yaayu Alassane Mbaye Pape nekk si cadrage bi Pape Baydi kii mooy maire Jooja Thiam gannaaw yàlla yent bi lépp moom la dan na liggéeyam nday añub doom te yaakaar naa ne loolu kenn du wax ne maire Jooja Thiam liggéeyu kër Baye Alassane Mbaye ndax am na loo xam ne moom moo koy waneel boppam te image du fen kon suñu jugee fii rek incha allah dañuy dalal ki nga xam ne ku ne Alassane Mbaye wax ko ku ne Alassane Mbaye kan la gën a bëgg ci li nga xam ne mooy country si ñëpp xam nañ ko ku ne Alassane Mbaye kan la jubóog si country si ñëpp xam nañ ko muy ajaratu ki ne la Mam Bamba bi nga xam ne macha allah ñii naan ko ki la Mam Bamba ñii naan ko ki na dogo waaye yaakaar naa ne ñaar yëpp ko gënal ñaar yëpp la bëgg suñ paree fii rek incha allah dañuy dem léegi na coow dalal ki nga xam ne mooy ajaratu ki ne la Mam Bamba. ñaanalit Kumba Thiam ndax macha allah nag ba xale yi mënul dara ma ak moom la moom it mu jàppale ma lool ca xale yi ma nga ca boot ba ma nga ca yoonu hôpital ma nga ca bàcc ba kon moom itam lu ko xale yi defar rek du sansam méritam la koy ñaanal rek yal na yàlla yeggale yéene yi sama doomi ndey yee jóge Mbàkke maa ngi leen di sant di leen ñaanal yal na sunu ànd bi yàgg di ñaanal sama doomi baay yi jóge Ngaay man daal ñaanal naa ñëpp bàyyuma kenn dëkkandoo yi xarit yi wëllëre yi ñëpp laa ñaanal ndax bis bi ma amee ba tey noppaluwuñu te barki dem rek la ñu woote fii ñëpp wuy si ma kon ñoom mënuma leen a fay di ñaanal sama sang yi mënuma leen a fay ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Abi Mbaye ngi nii ci gannaaw moom it dinaa ko tudd ndax mooy taawu baayu Alsaan uuf na ay rakam yaatal na leen kon yal na yàlla yokk jàmm daal man daa ñaanal naa ñëpp. aca ñaanal na ñëpp. aca gannaaw ba ñu jëlee sunu yaay maire Jooja Thiam comme lu koy olof Njaay di waxee liggéey nday añu doom ñoo ngi jël ki nga xam ne mooy nday mbille gi di mag mbay nekk mag si ki nga xam ne moom mooy Alassane Mbaye bi nga xam ne tey jii moom moo ko yóbbu mu siyaaji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñàkkut lu mu demee waaye dafa gën a barkeel te dane ku gën a jege gën a yay mag ñoo ngi lay nuyu yaa ngi ànd ak seen site internet Wassare TV international tey jii ñu ñëw fii sa Nganale macha allah nga nekk koo xam ne comme luy olof Njaay naan ku bokk ci gétt gi naan si meew mi da nga nekk mag bu jiitu te dañ ne su mag jubalee rakk bu ñëw rek da ngaa war a jub ñoo ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyoo téléspectateurs yi seetaan Wassare TV seen émission noo ko dundee. asalaamaaleykum waa Wassare TV maa ngi leen nuyu bu baax di leen sant vraiment maa ngi leen sant boo xam ne mënuma ndax tey dafa nekk jour ouvrable waaw ngeen bàyyi seen yitte ñëw fii kon dama leen di gën a sant di ñaan télé bi ca kaw ca kanam ci ba romb CNN. macha allah ñett tey lan nga yëg
gannaaw bi nga xam ne demoon nga siyaar ji rasulullah sallallahu alayhi wasallam yàlla na nu fa yàlla yóbbu ñun ñëpp tey jii nga ñëw macha allah ñu lay defal nganale nga gis say mbokk gis say xarit gis say am di jàmm tey lan nga yëg dëgg sa si jabar nekk sa wet muy Aïcha nekk koo xam ne démb la woon à l'âge de 13 ans lañ ko teg say loxo tey lan nga yëg dëgg. waaw man moom vraiment dama kontaan ndax amul dëkk bu ma demul waaw 195 pays laa war a dem nationalité laa yor mais tukki bii nii maanaam daal dafa yéeme waaw man dara feesul sama bët mais boo demee fa Rasulullah tëdd rek ngay xam ne kon ki la fa yóbbu deseetu la dara waaw mii Alaaji Alsaan kooku moom vraiment nee naa ko man damay tiim Kaaba ga sax di la ñaanal du ma xamante lu may wax tellement émotion waaw ndax li may wax rek dafa am benn wax boo xam ne sëñ Fallou da koy tàmm di wax waaw sëñ Fallou dafay tàmm di wax benn wax nee na sëñ Touba mi ñu am kenn amu ko nañ ko téye mais man tam dama naan Alassane mi ñu am kenn amu ko waaw kenn amu ko ndax xol mooy joxe man toujours dama naan ko yaa ma gën fuuf waaw kon tey moom li ma yëg moom vraiment Cheikh émotion laa yëg ak contentement waaw. sa yaay macha allah mère Jojo wax lu am importance ci yow wax ju am solo ci yow war na ne lépp loo gis su jubee rek ci tegale ba jiitu ba la te macha allah gannaaw ki nga xam ne mooy sunu grand frère yàlla na ko yàlla dolli leer di Ousmane Mbaye génn àdduna yow yaay yor kër gi yaay teg xale yi au droit chemin yaa leen teg ci yoonu njub loolu lan nga koy dundee. waaw xam nga mère Jojo moom nee naa ko lépp moom la waaw mère Jojo moom fondement nañu fondement boo xam ne luñ ci teg attan na ko ndax lii yëpp moom la waaw lii yëpp moom daan nañu wax benn wax dina baax muñ leen dina wax bi muy wax xamuñu woon ne lii lay wax waaw yow xam nga Cheikh yow fekkee nga demb waaw kon nag alhamdulilah dañuy sant bu baax a baax di ñaan tam nit ñi ñu gën a fonk way jur yi waaw loolu dafa am solo nit mooma loo am te respecté say waajur dara du la tere torox soo ñàkkee itam respecté say waajur dara mun laa tere a dem waaw kon waajur yi dañ cee am base la daal. lan mooy seen secret famille si mag jiitu rakk topp kenn du àtte kenn du dégg si kenn coow malgré que famille bu mag la famille bu suude la mais kenn du dégg attel diw secret bi lan la. waaw secret bi yëpp comme li ma wax rek tagale moom bu jubee rek ca bool ba ca suuf la waaw lépp rek dañ koy delawaat ci mag ñi ndax dañ ñëw fekk leen ñoom ñuy jubal kon ñun mënuñu lu dul rek toppat ci yoon woowu waaw xale yi tamit vraiment mention spéciale waaw xale yi moom bëcc ko ci gën a tuuti moom vraiment mention spéciale kon dañ leen di bàyyi ak suñu borom yàlla taxawu leen bu baax a baax a baax. question bu mujj bi chaque grand homme y a une grande dame derrière lui sa diggante ak Aïcha diggante altine la ak talaata bés doxu si nekkatut entre madame et monsieur nekkut entre madame jëkkër ak jabar mais entre frère ak sœur ngeen di dund instant bi non kii sama doom la kii sama doom la bi muy ñëw ci man à bas âge tout tànk la te it xam nga dafa metti nga nekk immigré dem bàyyi fi sa soxna si ginnaaw waaw yëpp moom rek mu ngi toog rek serré ceinture waaw kon moom it dama koy bàyyi ak sunu borom rek waaw kooku moom dama koy bàyyi sunu borom xam ne lépp waaw mais moom sant naa ko gërëm naa ko moom xam na man xam naa waaw jërëjëf sax. am na solo amagoo ñeent fukk guddi site internet Wassare TV international nekk loo xam ne site boo xam ne moo téye internet bi au niveau de la région de Dakar dañu bëgg nga ñaanal ko ndax amagoo ñeent fukk guddi loo ñaan yàlla nangu ko. Wassare TV incha allah ca kaw ca kanam waaw fi CNN yegg laa bëgg Wassare TV yegg fa te Cheikh yow di nga am lu baax ndax yow da nga baax waaw yow da nga baax démb la waaw démb tax ñu naan tey te démb juboon na moo tax nettali bi rafet incha allah ca kaw ca kanam si lu baax ñu ngi leen di ñaanal tawféex dina ñaanal salaam. jaajëf kon Pape si kanam tuuti rek incha allah rabi dañuy dem jël ki nga xam ne moom mooy Aïcha nekk ki nga xam ne moom mooy soxna Mag Mbay ndax amuñu fitu jël borom kër te duñ jël soxnaam tamit mu wax def ay témoignages ci borom këram comme lu koy ñeneen ñi di defee soxna Aïcha ñu ngi lay nuyu. Cheikh maa ngi lay ziare. c'est bon soxna Aïcha ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ñu tàllal léegi micro sa borom kër Alaaji Mag Mbay
macha allah yàlla na yàlla rappal kaala gi tey jii vraiment ñu koy defal li nga xam ne moom mooy témoignage mais di ko defal li nga xam ne mooy sargal waaye di ko ganale si ay mbokkam yow ngay soxnaam nekk la première dame tey jii lan nga yëg. sant naa bu baax maag bu waxee alaaji bi bu waxee rek jaratul may wax lépp moom la ndax daf maa jàppale yiir ma yërëm ma ba ma fii ñëw xale bu ndaw laa waaye daf maa jàppale du ma wax ju bari xanaa di ko ñaanal yàlla rek moom ak waajuram ak alaaji alsaan ñaan laa leen di defal wasalaam. tey da ngaa xaw timide lan la xol bee féex. émotion la émotion la te comme wax na lépp rek damay bàyyi rek ñu sant rek jërëjëf rek laa mën a wax jërëjëf. baat bu gàtt la waaye am na solo. waaw jërëjëf. aca mi ngi noonu kooku moom mooy soxna Aïcha macha allah moom it yàlla na ko yàlla def ajaratu si barke yent bi sallallahu alayhi wasallam di leen jaarawaat bu baax a baax kon dañuy dem rek jël ki nga xam ne mooy ajaratu kii na la Mam Bamba nekk kenn si Alassane Mbaye si ko defee incha allah ñu dem si suuf jël ñi nga xam ne ñooy mbokki Alassane Mbaye jël ay xaritam ak ay sympathisants mais jël aussi communicateur traditionnel yi ndax ku bokk si gétt gi daan si meew mi aca Pape let's go.